jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñu am mbégte tey nag di leen dégtal seen premier numéro ci seen émission bu ñuy wax kaddu la parole xam ngeen kaddu nag lu am solo la tubaab bi di ko woy la parole ba tax nag tey suñu premier numéro ñu fas yéene ànd ak kenn koo xam ne kenn du ko présenté kilifa la ci réew mi mu ngi tudd maître Doudou Ndoye xam ngeen ko bu baax juriste la avocat yi la it yëpp benn la ci benn xeet gi la bokk. maanaam fiscaliste la nekkoon na fi ay jamono ministre waaye it am na parti boo xam ne jotoon na ko fi taxawal mu tudd UPR kon doon na koo xam ne maanaam ñëpp xam nañ ko ci réew mi te xam-xamam kenn du ko lam-laamee ba tax nag tey ñu fas yéene ànd ak moom ci premier numéro ci seen émission di kaddu la parole ci seen télé M7 TV tey nag ñu bëgg a waxtaanee tuuti li nga xam ne moom moo di xew-xewu jamono ndax xëy na maître fu ñu ko wooyee xel yëpp dafay dem ci li nga xam ne moo di wàllum justice. ba tax nag tey ñu bëgg waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di ab décision de justice bu jot a daanu ci réew mi mu jëm ci wàllum conseil constitutionnel donte am na sax ñu ne maanaam du ab décision justice waaye lu ci mënte am sunu ngan dinañu ko faram-fàcceel ba mu gën a leer waaye gis nañ ne kii nga xamante ne moom mooy ministère de l'intérieur di ministère bi nga xam ne moom moo yore wàllum biir réew mi am na décision boo xamante ne jëloon na ko ci wàllum mbiru élection yi ba taxoon sax après loolu indi leen fi biccoo mbaalo coow bu bëree bëri. conseil constitutionnel moom tamit bu mu génne ab décision boobu nag gis tamit mu indi fi coow lu rëy ba sax ab liste bi nga xamante ne moo di waa liste Yewwi Askan bi ñi nga xam ne ñoo di titulaires yi du ñu bokk waaye suppléants yi ñooy bokk ba sax gis nañu après ginnaaw lu mu jot a jur ci loolu yëpp comme conséquence gis nañ ay kilifa yu bari jot nañoo génn wax ñu mel ni Ibrahima Fall professeur gis ngeen ko ci maanaam yéenekaay yi mu génn wax xalaatam ne daal décision bi baaxul tey baaxul ëllëg ba tax it tey ñu ne nit ñun nag dañu fas yéene waxtaan ak koo xam ne doon na kilifa ci réew mi te ñëpp a ngi xaar kàddoom te ba léegi kenn déggagu ko ci mbir mi mu di maître Doudou Ndoye waaye laata ñoo xuus ci waxtaan bi may leen ma rek ma gërëm ko sant ko bu baax ci nangu bi nga xam ne nangul nañu ko ci suñu premier numéro ci seen émission di kaddu la parole maître maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant. jërëjëf Cheikh maa ngi lay fay man tam di ñaan yàlla la nga jéem. se nga sumba ko yàlla ak say naataangoo ak say nawle ak say am di jàmm jàppale la ci ba nga gis ci li la tax a jóg jàppale la ci ba nga réussir si dañ koy waxee ci tubaab nga réussir si njariñ fekk la ci fekk ci itam réew mi ak ku lay déglu. jërëjëf maître jërëjëf maître kon dañuy def rek lu dul dugg ci waxtaan wi waaye bëggoon naa tuuti balaa ñoo gën a sóobu ci waxtaan bi nga am ay poñ yoo xamante ne di ñu ko leeral parce que soxla nañ ko ndax dina tax askan bi gën a xam ana lan la ñu war a waxtaanee maa ngi koy junju lii di ministère de l'intérieur xam nga fan yee passé génne woon na fi ab décision boo xamante ne dafa jëm ci wàllum élection yi gis nañ après loolu ni fi coow lu rëy bañ ci noppee conseil constitutionnel dafa mel ni sax ku dëggal li ni mel coow li nag ni kur mel ni sabar bu tas. waaye dama bëggoon maître balaa ñoo gën a xuus ci waxtaan bi nga wax ñu tuuti rek lan mooy conseil constitutionnel. lan mooy conseil constitutionnel si Sénégal dañu samp benn kuréel daldi ne ñun dey dañoo am constitution constitution nag moo wax lan mooy réew mi ak nañuy yore réew mi ak ñi bokk ci réew mi tam lan mooy seen cër ci réew mi loolu la constitution di taxawal ña yore réew mi nag c'est constitution tax ñu tegu fi tax ñu ne fi lañ leen sañloo jël ay loi comme assemblée nationale moom mooy jël ay loi ay sart pour teg ñu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu politique bi ñu déggoo ak président de la république loi yooyu nag yenn saa yi ci parparloo politique walla ci yéene walla ci bëgg dara mën nañ koo bind def ko mu bañ a méngoo
ak constitution bi li constitution bi samp ne moo fi war a ne ñañ ko dénk man noonu jël ay sart yoo xam ne yenn saa yi du méngoo ak constitution bi ñu ne nag war nañ fexe ba sart bu méngoowul ak constitution bi ñu fexe ba dindi ko daal di nag def nañ conseil constitutionnel ay kilifa yoo xam ne dañ leen di tànn ne leen sart bu assemblée nationale teg man ngeen ko xool sart boobu pour wax ndax méngoo na walla méngoowul ak li constitution santaane loolooy liggéeyu conseil constitutionnel mooy liggéeyam principal bu dee fukki baaraam juróom-ñeente yëpp loolu la rekk léegi nag ñu teg ci leneen daal ni bu élection waree am xam ne élection boobu mooy fal ñooñu mooy fal député yooyu di wote loi yi élection boobu yow dinañ la santé nga vérifier ña nga xam ne ñooy doon candidat boo ko vérifier nag wax ci sa xalaat walla wax tam sa décision la nga ne moo ci war a nekk liggéeyu conseil constitutionnel mu ngoog mooy xool sart yi assemblée nationale di tegal yépp est-ce que méngoo na ak constitution parce que yokk nañ ci loo xam ne noonu la loolu la ba tey nee nañu convention internationale loo xam ne ñun suñu réew moo ko signé ak beneen réew mais lu suñu réew signé ak beneen réew balaa muy valable suñu assemblée nationale taxawal ko kon boog ma yaatal ne rek lu assemblée nationale dogal war nga xool est-ce que ànd na ak constitution bi. d'accord léegi nag bu élection amee. nga xool liste yi ñëw si yéen est-ce que baax na walla baaxul. loolu mooy liggéeyu conseil constitutionnel. léegi nag li am tey ci jamono ji est-ce que loolu méngoo na ak suñu constitution walla déet parce que coow li bari na trop. jamono ji dañu nekk si war a dem si wote député ñooñu war a nekk assemblée nationale war a defar loi yi dañu nekk si séentu wote loolu si séentu wote googu ña nga xam ne yëpp dañ see bëgg a bokk ñi si bëgg a bokk yore parti politique ñi si bëgg a bokk tam si yorunu parti dafa am ay liste yu ñuy def daal di ne man mi si bëgg a bokk samay nit a ngi nii danga bëgg ñu woteel leen ñële ne samay nit a ngi nii danga bëgg ñu woteel leen ñeneen ne samay nit a ngi nii danga bëgg ñu woteel leen loolu nag ministre de l'intérieur moo koy jot daal di xool si li sart yi wax mën a wax ne liste bii ma dundooy andil baax na walla baaxul léegi bu nee baaxul dundooy sañ na dem si conseil constitutionnel ne ko sama liste bii ñu ne baaxul day d'accord ma ci baax na conseil bi daal di wax léegi nag mbir mi xew tey mooy ministre de l'intérieur dafa wax ne liste ñii am na feebar yu si am liste ñële am na feebar yu si am léegi nag ñi ñu wax ne dañoo feebar dem conseil constitutionnel pour conseil constitutionnel xool feebar boobu ba mu ko xoolee nag daal ne day feebar yaa ngi ci wante man garab gi may andi mooy damay dagg loxo bi ci digg bi sànni benn wàll gi ne genn wàllu loxo bay dem kële mu ne ko damay jël sa tànk dagg ci digg bi sànni benn wàll bi ne genn wàllu tànk ngay doxe loolu la ñu teg ci réew mi tey. loolu mooy lan. mooy liste wu ñii dañu ne dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu jiital ñooy titulaire ñoom la ñu jiital ñooy titulaire ñoom la ñu war a fal ñooyu nag bu ñu leen falee am kenn ku ci génn ki ci suuf yéeg. mooy suppléant. ñu ne liste ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw dañ leen di dindi bàyyi ñi ci suuf rek ñooy continuer ñële tam ñu ne dañuy dindi li ci suuf rek
bàyyi ñi si kaw rek continuer loolu nag ña nga xam ne ñoom la ñu dagg seen loxo si digg bi ah neexu leen nañu dagg seen tàng si digg bi naq dina leen tuuti loolu mooy histoire bi atte boobu xanaa jaarul yoon man day si li ma gëstu ak si li ma gis lii conseil constitutionnel def ministre de l'intérieur moo ko jóg a def moom sax mën nañ ne dañu ko fay teg c'est la ko fi teg sa ñuy xëccoo la alors que conseil constitutionnel mënuma xalaat ne ñay xëccoo ñoo leen fi teg dañ leen fi teg pour ñu xool ay loi ah bi loolu amee man day ci sama gis-gisu bopp nee naa warul woon nekk ndogal googu ñu dogal man tuddeewu ma ko àtte parce que conseil constitutionnel du àtte mais loolu naa la ko expliquer. lu muy def. bàyyil ma naa la ko expliquer. d'accord bàyyil ma tontu la ba pare. bismillah. soog la expliquer li ma wax parce que maa ko ci yokk. conseil constitutionnel du àtte déedéet dafa dogal nag an dogal boobu du àtte dogal ak àtte du ñu benn si conseil constitutionnel laa wax de. conseil constitutionnel la mu dogal ministre de l'intérieur dogal li ni mel àndul ak loi yi àndul ak charte bi parce que loi bi nga xam ne moo yore loolu loi wu wote la loi électorale loi électorale tam constitution ko ëmb constitution mooy ndey ji constitution mooy ndeyu lépp lu am ci Sénégal loi électorale doom la doom ji nag si le conseil constitutionnel àtte c'est doom jooju sax respecté wuñu ko dañ ko violé doom ji dañ ko violé mooy loi électorale bi appliqué wuñu ko nañ ko war a appliqué dañu ko violé man nag waxu xam-xam laay wax de waxuma waxu parti politique de. baax na nga leeral ñu ko de parce que boo ne dañ ko violé foog nga faram waxuma fàcceel waxu parti politique sama parti politique bi nga tudd bokkul ci dara. UPR. parti politique bi nga tudd. bokkul ci dara. sañ na doon parti nag mais bokkul ci dara. dëgg la kon waxuma waxu parti politique waxuma waxu faral wala contre bokkuma ci loolu yépp ci sama dund li ci des la ma bokk mooy sama kantalaayu kantan sama diggante sama boroom ak li ma yàlla dénk ci xam ak mën ma jox ko réew mi jeex na faralu ma contre ma xam-xam lay wax waaw xam-xam rek lay wax moom laa bëgg nag nit ñu wax ko wax man soxla nañ ko damay jël loi yi teg ko fii nga xool ko man du ma wax rek damay wone du ma kuy wax damay wone lii moo tudd code électoral moo yor wote yépp code électoral bi mu ngi nii français lañ ko bind de. ah ok nouveau code électoral du Sénégal. français lañ ko binde bindewuñu ko wolof. déedéet. français bi mu ngi nii article 153 pour le scrutin proportionnel sur une liste nationale la ñu bind une liste nationale néew ñu des listes nationales article 154 chaque liste de candidats au scrutin de représentation proportionnelle avec une liste nationale comprend 50 candidats suppléants. Une liste nationale comporte 50 candidats suppléants. benn liste bu am ci biiram ay suppléants ba tey benn liste la. kon kay liste boobu bu awul yoon nañ koy dindi ba mu set dàq lépp. man loo ko dagg ci digg ne suppléants yi ñooy liste bi tey parce que ñaari liste amul ci biir liste titulaire amul ak liste suppléant benn liste la nga ne ñii ñooy titulaires yi ñii ñooy suppléants yi ci biir liste bi ci suppléant mooy bu nu demee ba am lu xew ci ëllëg lu xew ëllëg lu kenn mënul xam ëllëg kenn xamu ko bu ñu demee ba lu xew ëllëg ñi ci kaw maam ku ci génn nekki ministre walla nga dee walla nga télé ñuy yéegal benn ñi ci suuf di yéegal benn di yéegal benn waaw ni ñuy war a yéegal bu kii dee ñooy liste bi tey man ma nekk tête de liste man Doudou Ndoye ci kaw ñu ne bés bu ma dee kii suuf mooy yéeg samay dund ñu jële ma ne kii ci suuf mooy liste bi comme bu amoon ñaari liste loi baa ngi nii français la bind
bindul wolof bindul da ngaa jàpp ne alxuraan. dañoo violé loi électorale bi. loi bi kañ appliqué wu nu ko loi baa ngi nii loi bi nee na une liste nationale qui comprend des titulaires et des suppléants loi bi newul 2 listes bu loi bi newoon une liste de titulaires et une liste de suppléants ma nangu bu loi bi newoon une liste de titulaires et une liste de suppléants ma nangu mais loi bi dafa ne une liste mënoo ko def ñaar boo ko defee ñaar violé nga loi bi et le professeur Ibrahima Fall a parfaitement raison. ànd nga ak moom ci li mu wax. Parfaitement raison. ah Les décisions qui ont été rendues sont d'abord illégales, violent le code électoral. Et on va plus loin maintenant. Les décisions violent la Constitution. Et c'est encore beaucoup plus grave. viole le code électoral. Et viole la Constitution. Et c'est beaucoup plus grave. 2 choses en même temps. 2 choses en même temps. bismillah boo bëggee nag ñu waxtaane ko. moom moo tax a jóg. bismillah professeur wala dëgg wala maître. man politique gu ma de. yàlla xam na ne politique gu ma. am na fu ma waxee. kilifa yi gën a mag ci réew maa ngi toog. dama ne ñi gën a mag laa yore réew mi ñu ngi toog. nee naa leen man damay def politique par accident. homme de droit la te dafa am lu ñu yaakaaroon si man. ma ñëw toog sa ñoo ma woolu. ñi may wax ngi may dégg amul ku manqué tey si ko yoroon réew mi ku fa manqué ma ne leen du ma homme politique j'ai fait de la politique par accident je le fais parce que je suis né dans un milieu politique ma xam luy politique di ko yëg di ko sentir ñuy toj sama kër bàyyi di toj sama kër ndey diggante Lamine Gueye ak Senghor du tey de barkaataati démb la ma màggee si loolu mu ne si man mais homme de droit la moom laa tànnal sama bopp man kon droit laay wax de si am na droit day def analyse juridique nag. am na droit du par parloo day xool lu loi wax mu aw ci. critique ko interpréter ko je dis que dañu violer la constitution du Sénégal c'est il faut ñu xam nag lu constitution bi wax dañ ko jàngalul nit ñi. lan la constitution bi wax. constitution bi dafa jëkk a wax li mu jëkk a bind. dafa ne le peuple du Sénégal est souverain. Il n'a pas dit le président de la République est souverain, ni l'Assemblée nationale. Le peuple du Sénégal est souverain mooy li ñu jëkk a bind ci constitution bi. peuple bi moo yor souveraineté peuple bi mooy doole ji peuple bi moo yor kaddu gi daal di na léegi nag peuple bi souveraineté boobu dooleem jooju. kàddu googu mu moomee réew mi daf koy dénk ay représentants représentant wu peuple bi. mën nañu nekk ñan. député yi la ce n'est même pas le président de la République le peuple souverain confie la représentation aux députés le principe. La souveraineté nationale, article 3, la souveraineté nationale appartient au peuple sénégalais qui l'exerce par ses représentants ou par la voie du référendum. Le référendum mooy ñun peuple bi ñooy wate directement la ñu bëgg représentant mooy ñooy tànn suñuy député ñu dem di ñu woteel ñun peuple sénégalais ñoo yor suñu réew ñoo ko moom di ko dénkaane nag di dénkaane ay cër mais peuple boobu moom réewam ñu daal di wax nag ci constitution bi daal di ne parti politique yi les partis politiques article 4 3 et 4 article 4 les partis politiques et les coalitions de partis politiques concourent à l'expression du suffrage dans les conditions fixées par la Constitution et par la loi. Ils œuvrent à la formation des citoyens, à la promotion de leur participation à la vie nationale et à la gestion des affaires publiques. Mission boobu la ñu jox parti politique rëy na de mooy peuple bii di exercer souveraineté yéen parti politique yi ak yéen coalition de partis yéen a leen war a former yéen a leen war a topp guddi ak bëccëg di leen former à la citoyenneté
di leen former à la démocratie di leen former à la vie nationale yéen parti politique yi et coalition de partis dem nag ba si biir daal di ne la constitution garantit aux candidats indépendants la participation à tous les types d'élections dans les conditions déterminées par la loi candidats indépendants yi garanti nañ leen ne man ngeen bokk ci élection candidat indépendant garanti nañ leen ne man ngeen bokk ci élection ba leen bokkee ba élection yi jeexee dem ngeen alors que parti politique du dem dañ ko ne en permanence yaay former peuple bi analyser l'article 4 la ñu sante parti yi ak la ñu sante la ñu may candidat indépendant bëggoon def benn digression bu ndaw met su dee may nga ma kon su ma comprendre bu baax dafa mel ni benn système boo xam ne dugal nañ lu mel ni parrainage jaarul yoon déet parrainage bi mën na jaar yoon parrainage c'est le mode ba ñuy tànnee ñi parti yi teg façon ba ñuy tànnee ñi parti yi teg ci élection àggaguma ci élection de pour les partis ok man àggaguma ci élection pour les partis rôle parti laay wax fi ma nekk parti man fi mu nekk nee nga dundooy secrétaire général de parti kay pourtant bokkuñu ci benn élection déedéet mais sama mission dañu dëgg la mooy naa former peuple bi loolu lañ ma sante c'est formation permanente la ba nga juddoo ba kër ba ngay dee la kon parti politique dañ ko ne former peuple bi jàppaleel peuple bi si lu mu doon bés bu ne ba faw nga dem élection nga bañ koo dem or candidature indépendant élection rek ko jóg moo ko tax a jóg man indépendant la mosuma politique damay football on a footballeurs yi pour ñu jàppale ma pour mu nekk député su ma nekkee député jël sama salaire dem terrain ba di football yi jeex na point bu jeexee amuñu benn fonction bu ñu la sante du lu ngay wotee loi assemblée député nga boo dul député tam ñibbil sa kër jeex na fàtte nañ la alors que parti politique dañ ko ne yow institution nga da ngay yore réew mi ba faw di ko jàppale di ko wan c'est ça waaw parti politique boobu def loolu juróomi at ak ay nitam nit ñu ko def dañ leen di ràññee du ñëpp ko def ci parti man dama def sama parti kan moo ko ci def li ma def sama parti kenn defu ko ci parce que xaalis bi yëpp man la maa dépensé lépp amul kenn sama parti ku fa def 1 million man li ma ci dépensé ëpp na ay centaines de millions c'est wër naa Sénégal ba mu jeex mais am na ñu def lu raw loolu am na parti yu def lu raw loolu. mais parti bari nag mais du pour question de tooñ wala tapas mais boo xoolee en général benn nit moo ci nekk wala ñaar jeex na. parti yu bari. changé wu li may wax. parti yu bari leneen la beneen domaine la bu dee benn parti bi mission la bu dee téeméeru parti bi mission la doo sant yàlla boo amee téeméeri nit yu la jàngal. du conséquence boobu moo nekk nii tey le fait que Abdou Diouf waxoon ku mën a noddu na noddu jàkk jàng. du loolu yëpp du loolu. amuñu benn rapport. nañ terminer lii ba pare nga dellu si Abdou Diouf mu wax la li mu wax lu mu tekki. bismillah li ma la bëgg a wax mooy. dama nga comprendre li mu lay wax. kii mission nationale permanente bu ñu jox parti politique la que muy benn parti que muy 1000 partis que muy 200 partis ñoo bokk mission ku accomplirul mission affaire am la. ñooy accomplir seen mission àddina bi yëpp ñëpp la. déedéet mais da nga leen di rey parce que defuñu seen mission da nga leen di rey pour d'autres raisons. Pour d'autres raisons. Aucun parti politique ne respecte la loi aujourd'hui du point de vue de la régularité comptable. Mais kooku beneen domaine la. Je parle de la constitution, de la mission constitutionnelle des partis politiques. Mission constitutionnelle lañ lay jox de la formation permanente du peuple. Mais ki yor mission boobu. di ko def ak ki ko yor defu ko affaire am la ki ko deful mais ko koy def ràññee nañ kanam gi parce que ay nit a koy def parti du ay nit. ok du ay nit ngay yebal yow boo yoree parti doo dem comme nit ñu ràññee la ngay tàllal say loxo ñu lay tàccu ngay joxe dépense di joxe xaru tabaski di joxe ngénte def lu nekk ba ñu ràññee la nga ñëw nekk tête de liste ñoo doo doon candidat ka nga xamul ka ñu xamul sa mu bokk sa parti mooy doon candidat ka ñu xamul c'est accomplirul mission bii yow nga def ko ci liste bi yaa ko ci bind turam donc def naa lu ne xam naa ni ñuy politiquer yow yaa bind turam kese man naam sax buntu këram sax xamoo fu mu nekk dañ laan di carte d'identité rek nga bind pour mottali liste. loolu day na waar di mettre. mais moo def naa ko mooy suppléant. mais ça c'est grave hein. doyul waar parti yëpp ko def mooy suppléant parti bu mu fi doon def nga ko
ah parce que quand même ku war a mais c'est def normal assemblée. mais quand c'est même war a logique woote ay loi xam mais maître waruñu mais c'est mais suppléant laa wax xam nga ne ñooñu duñu falu noppalul waay la ñi nekk sa suppléant yi duñu falu parce que la liste nationale titulaire yi benn parti mosul am totalement gagné titulaire yëpp mosul am. dëgg la. benn parti moo gagné titulaire yëpp mosu nga ko dégg Sénégal. déedéet mosuma ko dégg. waaw ba pare suppléant yi suuf soo ko yéeg mosu nga ko dégg. déedéet ñi suuf ka dañuy mottali rek ça c'est la politique c'est normal c'est logique yow sa liste kër boo koy def noonu nga koy defee xam nga ne sa mbindaan a ngi sa kër mais bu ñu naan jël ko fa du nekk sa place kon ña nga xam ne ñoo def liggéey bi laa wax politiquement ñoo def ce travail constitutionnel mooy ñi nekk ci kaw la constitution bi santaane ñi ne ci kaw ci liste bi ñoo ko def pendant 5 ans ñoo topp Sénégal di wër ba réew mi identifier seen bopp ci ñoom waaw ñooñu nga ne doo leen bokk ñu identifié wul ñooy bokk vous violez la constitution vous violez l'esprit de notre constitution la souveraineté populaire nga dindi la souveraineté du peuple moom nga dindi oui monsieur loolu nga dindi kooku nag politicien mën na ko def au ministère de l'intérieur mais conseil constitutionnel mënu ko def parce que conseil constitutionnel rôle am c'est pas seulement d'appliquer le code électoral qui est déjà violé. C'est quoi son rôle? Son rôle c'est de vérifier si dans son rôle de décision si sa décision est conforme à la Constitution. Parce que quand votre mission principale consiste à vérifier la constitutionnalité du code électoral, vous devez vous-même, dans votre application, comme juge administratif des élections, voir si vous-même vous respectez la Constitution. Je vous donne un exemple. Tey, quand vous allez jusqu'à la Cour suprême du Sénégal, ou bien dans une cour d'appel, man nga ci procès bi nga yóbbu Cour suprême daal di ne maa ngi wax conseil constitutionnel mu wax ma est-ce que loi bi ñu may attee ci Cour suprême méngoo naa constitution bi. Cour suprême daf koy yónnee dossier boobu mu xool ndax loi bi ñuy attee Cheikh Dia bi méngoo ndax constitution bi xam nga kon mu ngi contrôler li nga xam ne ñëpp ngi koy atte c'est mu méngoo ak wala méngoowul ak constitution waaw moom bu fekkee ne benn atte lañ ko sante benn atte rek lañ ko sante ñu en matière électorale sante wuñu ko ñaar conseil constitutionnel sante wuñu ko atte benn atte lañ ko sante muy en matière électorale di des vérification la vérification loi bu ànd ak constitution loolu du atte loolu lan la kon du atte vérification de constitutionnalité la atte woo ñuy xëccoo ñay xëccoo la ñuy atte yow sa kër bu kenn xëccoowul koy atte foofu sa biir kër bu kenn xëccoowul koy atte xam moom du joxe ay avis conseil constitutionnel avis ak atte du benn waaw xam naa avis moom la avis ndigal la avis xam-xam la rek avis du atte mooy ñuy xëccoo ngay atte conseil constitutionnel du atte benn yoon rek lay atte mooy bu élection amee mooy lii mu def nii wante atte boobu comme que moom daf koy def muy benn yoon waaw du xam ndax atte boobu ànd na constitution wu pas moom mi nga xam ne rôle am mooy lu méngoo la constitution rek mu ne déet buy liggéey kon du xool ndax la muy def ànd na constitution bi. mais ñoom argument yi ñu joxe xanaa yéen tamit doy leen professeur dëkk yi yéen tamit maître. mais argument man na maa bañ a doy lu tax mu may doy. parce que ay borom xam-xam ma fa nekk tamit. dama ne def naa teguñu ko ci seen bakkan tamit am déet. waaye dama ne est-ce que man li may wax sama bakkan laa ko teg. déedéet. man lu ma siy am man ci li may wax lu ma siy jëlee ñoom la ñuy wax mën nañ si jëlee dara da leen di fay salaire. te am na ku leen koy fay nag tey loolu. da leen di fay salaire bu baax ay avantages yu mat sëkk si am na ku leen koy jox man kenn joxuma ko ku dul yàlla kon bu ñuy wax objectivité ci man la war a féete. waaw léegi maître. kon bul dugg si domaine boobu. nañu wax xam-xam parce que yow question bi ngay posé mënuma la répondre à un journaliste la may répondre mooy borom xam-xam laay waxal fi ma nekk moom laay jéem a waxal borom xam-xam yu si àddina bi mën a lire constitution bi mën a lire code électoral mën a contester xam-xam ak xam-xam li ma wax man ko contester ñooñu laa bëgg ñu contester ma ñooñu laa bëgg ñu weddi ma. parce que noonu la ñuy doxalee xam-xam la ñuy doxalee. gis naa ne am na foo sukkandiku mu di ci code électoral et c'est écrit noir sur blanc. man code électoral nee na une liste ba mu jeex amul fenn fu ñu ne des listes waaw naka la mën jëlee benn liste na ñaar la léegi wax jàngo bu code électoral bindoon benn yoon rek des listes rek ma ne affaire bi nañ ko xoolaat
mais code électoral ba mu jeex benn liste la wax ne si biir liste bi nañu def suppléant yoo xam ne bés bu dundooy dee c'est man duma naa dund lu yàgg nag bés bu dee mooy yéeg mais nga naan ñaari liste la jël bu ndaw bi ne mooy ne si kaw constitution bi daal di ne léegi ñi nga xam ne ñoom la réew mi xam sañu yor parti politique ñu liggéey pendant 5 ans article 4 pour former ce peuple nga ne leen yéen du yéen ay dem candidat léegi ñi nga xam ne kenn xamu leen ñooy nekk sa place peuple bi lay souveraineté am la ñu dindi et c'est ça la gravité de la question. Ibrahima Fall nee na que ne ànd na ak yow sa bopp nee nga ànd nga ak moom ci li nga xam mooy li mu wax waaye léegi nag moom sax dem na plus loin nee na est-ce que sax waruñu annuler li nga xam moo di élection législative yi toog waxtaan bu ñu war a refonder sax le fichier électoral sax ñu refonder ko. dama ànd ak moom si li mu ne illégalité la mais dama ko dépassé dama ne plus inconstitutionnalité dama ànd ak moom ba pare dépassé ko wax leneen lu yokk moom illégalité la wax illégalité bi laa d'accord moom laa démontré ba pare ma yokk si ne violation de la constitution violation des droits du peuple pas des partis politiques illégalité bi c'est la violation des droits des partis politiques. luy solution bi léegi. man anticonstitutionnalité de cette décision c'est la violation des droits du peuple souverain de choisir ses représentants qui ont travaillé pendant 5 ans pour se faire connaître et les ont formés politiquement les ont formés socialement les ont formés économiquement constitution moo leen ko santé man constitution lay waxuma leneen qu'on analyse la constitution parce que nit ñi ci Sénégal dañuy seet la leen neex wala la leen neexul ka nga faral wala ka nga contre faralaateewuma contrema sama yoon si loolu yëpp. léegi luy solution maître kon. xam nga solution mooy lan. déedéet. ñii nee nañu ne reporter élection yi man waxuma loolu. je dis pire. jamono Abdoulaye Wade jamono président Abdou Diouf si jamono yu wees mbir mosoon daana am Sénégal ñu xëy suba am sécheresse wala xëy suba am ay problème économique. président de la République taxaw ne waaw sécheresse bi fi am problème économique bi fi am ñàkk am na histoire yi am nañu ba dañu war a moytu élection yu bari pour bañ a yàq xaalis kon jël naa loi bu bees pour yokk mandat wu député yi de 1 an am na fi wala amu fi. kañ. ñaata yoon. bari la de. am na fi wala amu fi. kañ am na kay. waaw bu fekkee dañ ne nag économie bi rek moo tax ñu yokkal député yi 1 an tey ñu ngi ci économie bi bu metti bu nar a gën a métti yooyu. danaa la ko laaj ci kanam parce que. ñu ngi ci économie bu nar a gën a métti yooyu. ñaareel bi ñu ngi ci buntu crise bu garaaw. mooy ban. mooy li ma wax peuple sénégalais bi souverain la ñu nangu ay droit am loolu du crise bu garaaw yow sa droit bopp yow jaabi ak foo mënti far sa affaire la man sama droit fu ma mënti far sama affaire la mais sama droit mooy choisir samay représentant nga xañ ma ko. loolu garaawul ci dëkk. pour paraphraser le professeur mu ngi doon wax ne nous sommes dans une impasse dangereuse sax la wax dans le pays. nous sommes pas dans une impasse nous sommes dans une direction dangereuse impasse lu tuuti la nga naan ni mu dañ. nous sommes dans une voie dangereuse pour notre pays pas au regard des étrangers pas au regard des armées au regard des droits des citoyens man je parle de citoyens sénégalais je suis un citoyen. Vous êtes un citoyen. Nous sommes tous des citoyens. Ce sont nos droits fondamentaux qui ont été écartés. Le droit d'exercer notre souveraineté par nos représentants que nous aurons choisi minorité ou majorité sama yoon newu ci bu dee benn nit sama représentant lay doon ñu xañ ma ko loolu la problème bi du wote jil c'est pas ça woteel ki la neex mooy wax ji demal wote jil ki la neex pas wote jil. li ma lay wax souveraineté la constitution baa ngi nii am ma may la yóbbul xanaa xam nga loolu luy constitution wala gëmoo ko. gëm naa ko de maître. ñu naan démocratie dañu xam luy démocratie c'est pas parce que am nañ président de la république sama xarit la sama mbokk la dama ko waxaat ko nëbbuma ko nañu def ba mu ne fi laa bëgg di continuer di ko def ba muy aw yoon di defar li réew mi soxla point un trait. dama ne nañu def ba mu ne fi laa bëgg di ko ne di ko def ba mu yore réew mi na mu ko war a yore wolof laa làkk de. kon dafa mel ni réew mi daal nu ñu ko yore dafa des. waxuma loolu. loo wax kon.
lu dul des lu desul amul lu desul amul lu mat amul mais dama ne tant que mu ngi fi lu xew ñu fexe ba mu yore réew mi na mu ko war a yoree foofu la sama wax yem lu manti xew rek na mu war a yore réew mi tey mooy ak la ma bëgg man yéene ko mooy na saisir assemblée nationale bii loi buy proroger mandat bi de 1 an kenn du ne déet ko war a génn tey ñu la toogaatal 1 an doo ne déet kenn du ne déet laa wax si ñëfane ñëpp ñu yokk kii bi kenn du ne déet si ñëfane ñëpp laa wax parce que am na wala amul woon waxoon naa leen am na ñaari yoon nga ne am na plusieurs fois waaw li amoon laa la bëgg a waxaat rek jamono jii moo gën a métteeti nag moo gën a bonati kon assemblée nationale jël une loi d'urgence ba muy def loi yi sur les terrorismes là c'est maax yow ñu waxtaanoon ci xam nga loi d'urgence la tëb rek am 100 article code pénal bu mën a jàpp junniy nit ñu wate ko si ñeenti fan juróomi fan waaw li nga xam ne nag Sénégal moo nar a perturbé ba faw député yi man fee def sant yàlla desaat fi sant yàlla ñi siy génn tam desaat ña war a dem laa wax desaat li may wax xam naa ko bu ñu nëbbuntee xam nañu réew mi ku ma fi gën a xam newu fi réew mi ku ma ko gën a xam newatu fi parce que ñooy mag ñoo fekke lépp ñooy mag ñoo fekke lépp ñoo bokk si lépp ku ma fi gën a xam laa wax réew mi amatu fi kon mbokk bu ñu nëbbuntee nañ defar suñu dëkk nañu defar suñu dëkk na proroger ce mandat de 1 an. mais décision bu kan moo ko mën a jël. député moom wala président de la république du kenn parce que mooy def projet de loi yónnee leen ne leen en procédure d'urgence super majorité am la kenn du wax déet olof laa làkk. kujje bi dina ko nangu. kenn du wax déet nga naan wujje gi dina ko nangu. ñoom ñoo koy jëkk a nangu parce que ñoom député la ñu waay noppalul waay bu ñu ko nanguwul te majorité bi président ko yore bu ñu ko bañee lu ñu sensé yow miy xeex parce que ñu ngi bañ nga doon député. yow mi nu bañ nga doon député ngay marche di xeex ñoo la desal député nga naan déet ku mos a gis loolu. mais nga def loolu du yokk xar bi karaw. waaye jaabi fais-moi progresser dans la discussion. non c'est très important sa solution yi ngay wax. parce que tey damay dégg ñu ne war nañu reporter élection yi ku ne di wax. waaye naka lañ ko war a defee naka lañ koy solution bi moom laa lay wax nii. waaw naka lañ koy reporter laa lay wax kenn du ne déet su ma wax leen na essayer ba xam ku naan déet une loi votée en urgence pour proroger de 1 an le mandat des députés ça s'est fait une fois en situation de crise beaucoup moins importante que celle qui est devant nous waxu mag laa lay wax de li ne fii la mun a jur xamu leen ko dina jur lu garaaw waaw dina jur lu garaaw laa wax bu ñu bëggee suñu dëkk nag nañ ko defar dama bëgg président de la république saisir assemblée nationale en procédure d'urgence ñu voté loi de prorogation du mandat de 1 an bu ñu ko voté yoonu conseil constitutionnel mënu ci dara parce que conseil constitutionnel pour mu ñu saisir ko d'abord il faut une loi organique en ce moment président de la République da koy saisir par force ou une loi ordinaire parti politique yi saisir ko benn du ci am c'est bu ñu ko saisiree itam c'est conforme à la constitution parce que def nañ ko fi ñaar ba ñetti yoon kenn mosul wax ne c'est pas conforme à la constitution donc lu mu changé si c'est prorogé de 1 an si biir année bi on fait de petits règlements de petits réglages de la loi sur le parrainage de petits réglages sur le code électoral loolu yëpp sera conforme à la constitution parce que le conseil constitutionnel a dit que la loi sur le parrainage est conforme à la constitution donc quand on fera de petits réglages encore il dira pas le contraire alors de petits réglages un an boobu dégg naa aussi une décision de la Cour de la CEDEAO qui dit que vraiment le parrainage n'est pas conforme teelu waaw d'accord si la CEDEAO nous dit que notre parrainage n'est pas conforme aux accords internationaux pas à notre constitution c'est-à-dire n'est pas conforme aux coutumes internationales man tey li ma doon recommander mooy à partir de là ñu xool suñu parrainage naka lañ koy corriger mais kenn du ne parrainage du am France ëpp parrainage. te muy dëgg it. Mélenchon Marine Le Pen ñoom ñëpp en France mais ils ont eu des problèmes de parrainage. il a fallu que Macron et ses hommes interviennent adversaires yi seen bopp ñoo intervenir pour ñu jox leen parrainage pour ne pas fausser le jeu électoral en France parce que peuple bëgg si xamuloo fraction du peuple bi toute fraction du peuple et constitue le peuple toute fraction de notre peuple ou d'un peuple est le peuple. C'est la fraction qui va voter pour Diaby ou la fraction qui va voter pour Marine Le Pen ou la fraction qui va voter pour
pour tel candidat et tel autre candidat xamuloo ko tant que wote ñu xamuloo ko donc tu n'as pas le droit de les priver de cette expression qui représente la souveraineté nationale man li may wax c'est une doctrine constitutionnelle newuma si affaire loi wu caaxaan yi j'ai toujours critiqué la mission du Conseil constitutionnel du Sénégal depuis qu'on l'a installé d'accord ma ci ñun ñoo xeex ba mu ne fi mais président Abdou Diouf ba mu koy teg dafa ko teg ci coobare boppam ak intérêt boppam mooy ku fi ne maa la fi teg man kenn loo am maa la koy jox man kenn Mbaye Jacques Diop ne ku la abal bët nag fa ma la joxañ ngay xool si wax na dëgg maa la fi teg maa la abal bët maa lay jox lu mu doon loolu la lépp maa la koy jox man kenn si man kenn maa la fiy teg du ma tàggu kenn doucement ce conseil constitutionnel ne peut pas accomplir une mission de contrôle de constitutionnalité qui est au-dessus du chef de l'État mënu ko. kon da nga bëgg ñu fa nekk ils sont pas libres. je n'utilise pas ces mots-là ni ku nekk sa liberté sa yëfu bopp la ni ku nekk sa liberté sa yëfu bopp la moo yooyu du ma ko utiliser man du ma critiquer nit institution la mën a faire am na institution yoo xam ne fu mu nekk baaxul parce que institution du nit ni ku nekk da ngay dee boo fi jógee ki lay remplacer day mel ni yow ni ku nekk da ngay feebar boo tëddee sa lal di kalax-kalax yi mënatoo jóg ki lay uutu dafay mel ni yow loo ci xam institution du nit dañ bàyyi waxu nit. lu ñu war a def kon ñun ñëpp dañuy dee ñun ñëpp dañuy màgget ñun ñëpp dañuy télé. lu xew rek diw non pas nit. ci saafara yi ngay wax kon institution bi moo baaxul. dañ ko fa war a dindi. la mu mos a àtte wax la dara. bi institution conseil constitutionnel amee ba tey benn yoon la nit attaqué loi au gouvernement ñu dindi ko laaj moom kan la. ak kaña. ak kañ la du ndooyee ko def en 1992 benn yoon boobu la amul ñaari yoon. maa am procès bu rëy di ko gagné ba cour suprême ba gagné jeex ba laayoo jeex xam ne fay ay sénégalais dong ci des ay sénégalais dong ñu fay leen na ci des gouvernement Sénégal wote loi ne du am gouvernement Sénégal bu Abdou Diouf wote loi ne du am dem cour suprême pour ñu dindi sama ndam gi ma am pour ay sénégalais ma yóbbu loi boobu conseil constitutionnel exception d'inconstitutionnalité ñu annuler partie boobu nga xam ne moo xañ samay nit Sénégal jóge fa dem France ne du fa amee France nangul leen ko ma attaqué li France def conseil d'état français annuler ko fa benn yoon boobu la mu sa am dans l'histoire du Sénégal depuis lors lu gouvernement soxla rek le conseil constitutionnel def lu gouvernement soxla rek boo xoolee atte yëpp côté gouvernement bi la féete atte yëpp nag depuis toujours côté gouvernement bi la féete atte yëpp nag mais je parle de droit moi je fais une analyse juridique mooy suñu rôle ñun. mais ci biir analyse yi ngay def maître xëy na am na loo ci xam te ñun xamuñu ko ci waaye. li ma ci xam kañ bari na sa xamoo ko ci mais du ma wax lépp. c'est spécialité la ma mën a wax laay wax. c'est spécialité c'est normal la nga xam ne am na droit bu nekk waxuma sañ na ko mais daf ko war waxuma sañ na ko daf ko war ñay jàngalee droit la leen war mooy li may wax ñay àtte droit la leen war mooy li may wax ñay layoor droit ak étudiants yi sax la leen war mooy li may wax. parce que coow def cee bëri moo tax ñu ne est-ce que conseil constitutionnel war ñu ko fi dindi indi fi cour constitutionnel. yëpp ay mots la. loolu mooy lan. ay mots la cour ak conseiller yam c'est la même chose. France bon France conseiller fa am c'est problème yi am fii amu fa. waaye ay expression la rek dëkk bi nee na cour dëkk bay ne conseil kii bu ko neexee mu ne cheville kii bu ko neexee mu ne tête mais li compte mooy la sa biir tur wi amul njëriñ nga tudd dundoo ak jaabee yem jikko jee uute tudd jaabi ak tudd ndooy ban différence la tur la rek. d'accord léegi tudd le chat ou le chien tur la rek mais la sa biir moo compté. la ñu dese moo bareetul. mission wu conseil constitutionnel. waaw ak nañuy tànn nit ñi nañuy tànne ñay nekk foofu façon bañ leen di tànnee ak mission bañ leen jox wax ji yëpp loolu la. nan lañ leen war a tànnee. mais kooku bu jotee nag ñu koy def ko man dama wax mooy nañ ko changé rek. waaw mais xanaa boobu man naam du ma bokk si ñu koy def man wax nañ leen di tànnee waxtu woowu xaw ma am nga ci xalaat comme élection yi comme par exemple décision bi conseil constitutionnel jot loolu am nga ci xalaat daf ñuy tardeel tey décision bi conseil constitutionnel jël wax nañ ko ba pare wax ji foofu la féete tey naka la ñuy changé constitutionnel du wax ji tey jii laa wax de wax ji déwén la diggante fii ak déwén la. du tey xam nga tey lu compté. déedéet xam nga tey lu compté. lu compté lii nga xam ne moom la ministre de l'intérieur def conseil constitutionnel jàppale ko ci c'est mu andi réew mii ci fi mu toll lu ko fiy jëlee
ba ñëpp am jàmm wax ji loolu rek la du leneen. am na solution boo wax de maître bu am solo. mais la ko fi jëlee wax naa ko mooy président Macky Sall lu wéeru président de la République moo yor loolu. mais est-ce que xalaat nga tam benn affaire sóoraale ndax 2024 aussi boo xoolee mooy présidentiel. non dugguma si 2024. non doo ci dugg mais dafay tegaloo maître. est-ce que réew mi dina ko attan du ma la tontu foofu. nga baal ma rek du ma la si tontu. am nga ci droit. tey li xew tey mën na yàq suñu réew lu yàgg feebar bi nga xam ne dafa war a làggiloo nag dañ ko faj tey ba pare soo ko wax leneen. maître suba du añ du suba dañuy faral di wax ne du añ de waaye nag lu mat a sédd la. wante tey boo mënul jóg sa kaw lal nag looy sédd. boo tëddee sa kaw lal xëy suba mënoo jóg koy sédd jógal lal bi ba pare. kon de lu ne këtt na jonn faaw ñu xool ko ba pare. bien sûr li ne këtt na jomm mooy wax ji li ne këtt na jomm mooy wax ji. jógal sa kaw lal ba pare soo ko toggi mënoo jóg sa kaw lal di togg di toppatoo li xew sa waañoo fu nekk lal bi mooy takk lal bi ñu tëdd mooy takk nga dee si kawam naan wàññi boo liggéey frigidaire bi ñu seet ko koy réparé am na gaz sax amul gaz man si yooyu laa dëkk. ay wuti gaz sax. dégg naa gaz wala yu kenn xamul. dégg naa ñu ne Yewwi ne ñoom dinañ dem élection comme noonu la demee amul problème. man sama yoon si kuy dem élection ku dul dem élection la constitution du Sénégal est violée man sama yoon si réew mi sama yoon si Yewwi sama yoon si Benno Bokk Yaakaar sama yoon si keneen. je dis je suis un homme de droit. Notre constitution a été profondément violée. Notre code électoral n'a pas été appliqué légalement. sama yoon si keneen li ma làkk doolof. bu leer nañ. ngo ak lu nit mën ci wax sama yoon newu ci la ma wax mu ngi nii nañ ma si tontu loolu yombul dañu xool seen article étudier ko si li ma waxee ñu tontu ma ci dañ tontu na ñëpp tontu yee weex yee wax fecceex na ñëpp tontu si li ma wax. waaw maître laaj bu mujj ma lay laaj. man citoyen la fiscaliste nga. citoyen la je parle de la citoyenneté. je parle de mon droit. du ndoy bu ma nekkoon UPR di wax ay affaire UPR tey politicien lay wax par force damaa wax politicien boobu juddooguñu ñi si ëpp ba may wax politique juddooguñu lu ma la xam naa ko de ñi si ëpp laa wax tey ba may wax politique juddooguñu kon la may wax tey man droit laa wax droit bi nga xam ne peuple sénégalais moo ko moom politicien moomu ko droit bii peuple sénégalais ko moom. le peuple souverain politicien moomu ko. dañu sawee peuple sénégalais mu xam ne peuple la mooy souverain xam droit am xam devoir am parce que peuple sénégalais parce que xamuluñ ko droit am moo tax même bu violer devoir am nga koy sanctionner du ko nangu moo wax la benn exemple. La justice buy juger nit délinquant par ses motifs bu juge bi waxee la mu xalaat yëpp ba pare bëgg la tëj danaan vous êtes atteint et convaincu loolu la ñu njëkk a bind vous êtes atteint et convaincu xam nga vous êtes atteint mooy lan. mooy man dàq naa la ba jàpp naa la. vous êtes convaincu mooy gëm nga ne yaa tooñ est-ce que ñu condamné yëpp gëm nañu ne ñoo tooñ pourtant dañ ko naan nag dàpp naa la c'est gëm nga ne yaa tooñ moo tax tëj naa la mais parce que les peuples on les a pas formés pour être de vrais citoyens ñun ba tey coloniser la ñu dans notre système nous sommes des sujets buur moo fi ne. fu mu mën teg buur la ñuy teg. maître teyuñu ko dernière question le droit à la marche pensez-vous réellement que mun nañ bàyyi nit ñi nekk manifester n'importe quand n'importe comment. bàyyi mooy lan koy bàyyi ak koy jàpp koy bàyyi ak koy jàpp constitution yi moo ne ku mu neex nga dox waxtu la neexee wax loo neex loo naqari. heure bu leen neexee. ay dégg 24 heures sur 24 12 mois sur 12 mois. kon bindaatal constitution def si ay heure. déet damay laajte rek. man dama bëgg def si ay heure nee naa la ma may la constitution bi. boo demee nga def si ay heure yu la neex. jàppal boo demee nga bind article jël article yi. kii c'est un bon souvenir quoi bind heure yu la neex si biir. non ay Cheikh attendez Cheikh soyons sérieux xam nga lu xew Sénégal. li xew Sénégal du tey la fi xew. bu fi xewoon tey ñu mën a wax xewu fi tey encore une fois de plus li xewu fi tey jon li xew si marché yi laa wax de li xew si marché yi foofu laa yem de la ma doon wax si décision ministre de l'intérieur décision conseil constitutionnel décision bi ne dañuy jël liste bi dagg si fii dagg si loxo bi jël ba dagg si tànk bi wax naa si li may wax ba pare décision yu bon la pour le peuple sénégalais président de la République moo ko mën a régler la solution mooy na proroger le mandat des députés de 1 an pendant cette période ñu modifier la fonction du conseil constitutionnel modifier un peu le code électoral on va vers des élections apaisées Sénégal dugg dans une vraie ère de vraie démocratie dans le respect du droit des peuples wax naa ko ba pare léegi nag marché yi ngay wax droit administratif la ça n'a rien à voir avec beaucoup de choses c'est le rapport entre l'administration publique
et le citoyen le rapport quotidien de chaque jour. Mais ça, depuis 20 ans, depuis 30 ans, c'est la même situation. On a renversé la charge de la preuve. Temps Abdou Diouf, temps Abdoulaye Wade, ak temps yu nekk. On dit le préfet autorise. Le préfet n'a rien à autoriser. Ah bon? Xam nga loolu ba léegi nga demaan ah bon ba tey jii nga demaan ah bon le préfet n'a rien à autoriser, il a interdit, il n'a rien à autoriser. bu may génne fii dem sama kër léegi di ñibbi di dox dama ma koy aaye. déedéet dama koy autoriser. y a le droit à la marche hein. Est-ce que man damay ñaan préfet droit pour génn sama kër génn sama bureau dox ba sama kër mais fekkee ne man su ma génnee di dox damay yor jaasi dóor si mbedd bi man na yebal alkaati mu téye ma ne ma doo continuer. C'est l'autorité administrative quand même. Pour des raisons de sécurité. Mais déggoo li ma la wax. Pour des raisons de bu fekkee ne damaa génn yor sama jaasi il peut interdire une manifestation. non mënuma interdire ma dox. déedéet. mais mënuma interdire ma dox dama bëgg nga déglu ma mënuma interdire ma dox. mënu ko dëgg la. du ma ko jaay autorisation wu dox mais bu gisee ne man dama jóg war a dox c'est maa ngi préparé ay jaasi maa ngi préparé ay lacrymogène maa ngi préparé ay lii maa ngi préparé ay lii c'est amul doole ju mu aare réew mi si loolu man dama ne hé li ma xam ne moom moo nar a andi fii c'est aw ma doole doo xam ne mën naa ko téye aaye naa ko aaye la am droit olof laa lakk sañ na ma aaye bu yaakaaree ne bu ma demee yàq c'est mënul aar yàq googu bu yaakaaree ne su ma demee yàq c'est mënul aar yàq googu sañ na ma aaye mais bu may dem du ma ko taggu dama ko yëgal dëgg maa ngi dem bu yaakaaree nag ne bu ma demee yàq c'est mënul ko aar mënul booy tax voilà mais ñëpp ngi naan le préfet doit me donner l'autorisation ban ma autorisation la am droit joxe def nañ loolu ba nga xam ne lépp Sénégal tey dañ koy autoriser xoolal association xam nga luy association. déedéet. benn nit ak doomam yàq sa doom yow Cheikh Diaby. waxtu way jeex tàkk. ngeen ne da ngay def association wu mbaxal association mbaxal xam nga dañu xamatul suñu aada bañ nekkee gune jigéen dañ naan mbaxal déglu ma rek mbaxal tàkkusaan. lu duuf ci nag leen. jigéen dañ naan mbaxal waxtu way jeex tàkk. mbaxalu tàkkusaan. waaw ñu ñëw di lekk bëgg ji. léegi yow ak say jigéen ak say doom ngeen def association pour mbaxal nga dem préfecture bind ko yëpp ba mu jeex déposer ko ci préfet yi na naan dafa war a dem chambre de commerce mbaxal kat lu muy wuti chambre de commerce. li nga wax dëgg la de. lekk mbaxal tàkkusaan laa wax looy wuti chambre de commerce. kenn mësul gis loolu. loolu moo am Sénégal tey nag. yàlla da ngay dem chambre de commerce jox la këyit bi nga xam ne moom ngay toog moom ngay defee association mbaxalu tàkkusaan ba pare bu la dundee waree may xaalis moom sa nijaay. pour boo indi mbaxal tàkkusaan ngeen am xaalis ngeen def ko ci benn compte banque ñoo leen na ko banque centrale autorisé looloo xew Sénégal tey. jërëjëf maître kontaan nañu ci waxtaan bi. moo tax lu jëm ci yoon tey dañ ko jaxase ba nga xam ne kenn xamatul foo dëkk dama bëgg ñu redresser dëkk bi defaraat yoon wi na mu gën a jekkee ku nekk xam sa responsabilité citoyen bi tam mën a xam lu mu war ak lu mu warul. jërëjëf dinañ dellusiwaat ak yow ci beneen waxtaan parce que dafa mel ni lépp mënuñu ko waxtaanee ci benn émission. waaye ma lay gërëm di la sant ci cadeau bi nga xamante may nga ma ko ci première émission bi muy suñu premier numéro cadeau la parole di jërëjëf maître jox na ma ñaari kon dinaa ko garder bu baax ce sont des cadeaux de souvenir waaye jàppal ne maître am nañu mbégte lool jàkkaarloo yow parce que toujours saa yu réew mi yegsee ci yenn situation yi dañuy faral toog waxtaan ak borom xam-xam yi yàlla dogal na bokk nga ci ñoo xam ne naw nañu lool xam-xamam ñu lay gërëm di la sant ci nangu bi nga xam nangul nga ñu ko ci suñu première émission di cadeau la parole ci seen télé M7 TV jërëjëf maître Doudou Ndoye. jërëjëf Cheikh Diaby di sant yàlla di sant réew mi réewu jàmm la ñu nekk loolu ñëpp wax nañ ko wante réewu jàmm la ñu nekk réewu jàmm la ñu nekk réewu jàmm la ñu nekk ba ngay dóor di dóor rek bés mën na am day nga am betteel loolu dama bëgg rek ñun ñëpp ñu seet la koy defar. jërëjëf lay andi jàmm. ñu def ko waaw lay andi jàmm ñu fexe ba si aw. jërëjëf maître kontaan nañu ci kaddu yi jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi fii la ñuy yemale waxtaan bi seen émission kaddu la parole àndoon ak maître Doudou Ndoye di leen jox dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm.